may tere ndogu laa gisul waay sant yàlla war na jàmm bu ne waa dégeen indil ton bi nag yow it baax na rek ngay garaaw nii indil ton bi waaw dégeen waay yee doo dimbali kii dem dimbali woo ko wool ma jajaa dimbali ko sarxu ngir yàlla mu ñëw lekk balaa moo gaañu ci néeg ba dimbale ko mu ñëw wee ay yàlla di yàlla mën na lu ne waay laay la jëlal loolu waaw bébé kaay seet échoué la échoué yow kaay xool lii diggéen def jëlal ton ba jëlal ton diggéen bi waaw kaay man traiteur da nga defe ne sa système yooyu nga doon def moom la nit ñi di def ba léegi yow kii dëkk ba la jógee ñëwal toog waaye bàyyi ci nga xëj dangaa bëgg a xam da loxoom la ko defaree kay loxoom la ko defaree dëggeen moom mu ngi mel ne xale yarluwaan yooyu noonu wa yow commencé di nga say waaye yow kii sama ndam bugg ko waaye lu la jaral li waaw mais yow kaay ma wax la benn affaire yow déjà waaw kaay ndogu nag lii neex na de yow dëggeen lii mu def nii nag temps la nag man de danaa ndogu nag waaw loolu ketchup bi la looy bàyyi li ngay def yow looy def nii bàyyi li ngay def yow ubbiwaat ko dëggeen na def lii waaw wuyaay lan da ngay fay lu tax ngay fay waaw yow ok yow kon yow noo xaaral waaw noo defal naa dëggeen ñëw fii ci koor gi waaw